sëriñ Mouhamadou Kara Mbacké mii ngeen jàkkaar lool maa ngi leen di seedeel ci yàlla ne du nit ku baax, du nit ku ñu war a naw ngir xam-xamam ak mbaaxam. lan moo tax? mooy ne nit la koo xam ne ku ànd ak moom baax kon baaxul dafa gën. nit la ku ñu warul naw ci xam-xam ak yitteem, ndax doo dem ba ci àll ba di naw àll ba ngir matt yi fa nekk dafa bari. matt ci àll la baaxul. dafa juddoo ci tàgg wi mu naaw, moo tax jaaxalut mbokkam yi mbokkal Mbàkke gi ak mbokkam yi xam darajaam bëgg ko. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké dafa fekk ay leer, jël leer gi gën a mat naan ci ba màndi di nàndale. daf di rekk ne doomu adama du rëy bët ba koy xool mooy rëy. ku yàlla nattu nga jàpp ne benn politicien la, ku yàlla nattu nga jàpp ne benn dóorkat la, ku yàlla nattu nga jàpp ne nit ku am feebar mental la, sa bopp ngay wane waaye wane woo ko. ndax yàlla dana jël waayam may ko lu ko soob, nëbb ko ku ko soob. ni Abi Lahabin réere woon yonantu ba naan dafa dof, noonu lañu bari réere Cheikh Ahmadou Kara Mbacké. benn wàlliw nee na dem neen yowmal xiyaam, kenn ku ci nekk ñu lay natt ci sa jëf. bim yegsee den ko ne defal lu la neex, waxal lu la neex. mu laaj ca ban daraja laa am ngir lii, ñu ne ko bëgg bi nga bëgg Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasulillahi. te yàlla waxoon yonantu na ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda googu nag moo soob yonantu mu may Ahmadu lu ko neex, Ahmadu may la yow Kara lu ko neex. gis naa suufi Sénégal di ndamoo ko bàkku ngir Kara mu ngi daagu ci kawam. asamaan si di sotti xéwal ngir rus na Kara nekk ci àddina te xéwal du ñëw. gis naa ay niw yu sant yàlla ci seen bàmmeel ngir cofeel gi ñu am ci moom. daf di rekk ne bëtub ngëneel du xool lu mooy lu yiw, mais ku yàlla nattoo amoo mbëggeel ci moom doo xool lu mooy lu yiwadi. kii di wax du jaam ci Kara, du taalibe ci Kara, daf di rekk ne yàllaa ko defal tawfiix xol bi kañaan ak réer nekkul ci ba mu gis dëgg ñeme ko wax, osé koo wax, mais wax ko avec fierté. yal na yàlla sàmm Kara tamay ko wér, sàmm képp ku ko bëgg. jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.